على أشرف المرسلين سيدنا محمد القائل وهو أصدق القائلين: لا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، ولا يزال يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كاذبا. وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بالعمل الصالح واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. صاحب الفضيلة العلامة الحاج حبيب كبير، السيدة الفاضلة أم كلثوم بي، صاحب الفضيلة الشيخ محمد المصطفى سي الحاج مور، حفيد شيخنا الشيخ الحاج عمر الفوتي، أصحاب الفضيلة والسيادة والمشيخة، أيها الحضور الكريم، نحييكم بتحية الإسلام قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di nuyu nag di beral nuyoo alxaaji Salif Njaay mi nga xam ni moo sabab ñu daje fi tey ci bésam bii nga xam ni mën naa wax ni Cees ak xadara amuñu bis bu ko gën a rëy, ndax alxaaji Salif day nitu ñëpp, day mbokkum ñëpp, day wëllëre ñëpp, day xaritu ñëpp. kon bu yàlla dogalee bis bi tabaarakallaahu mu di ci ñaanal ay waajuram, di ci ñaanalit ay mbokkam, di ci ñaanal bi ay am di jàmmam tabaarakallaahu, yàlla dogalit daaw mu yëgaloon nu ko, waaye mu tombe ak bis boo xam ni sëñ Abdul Aziz Al Amin moo ko jàppoon ca Mbuur. ma ne ko xam naa dana xat, waaye dinaa jéem a def lu ma mën. waaye yàlla dogal bi may ñëw ci kër gi fekk naa booba nit ñi tas, waaye ma dinaa mottali yéene bi rek, te mooy dem ba ci xaaji Salif wan ko ni ko maa waxoon dinaa ñëw naa. tabaarakallaahu ma ñaan ko nag ni ko bëgg naa déwén soo koy jàppit ma xam date bi ñu ko jàpp ndax mu mën koo sóoraale ci calendrier bi. loolu yàlla dogal ko, waaye leneen dolli ko ci nag moom xaaji Salif mii mu ñëw ànd ak xaaji Souleymane Sène ñëw ni ma nun kat danoo bëggoon xeer bu jëm ñaari picc, ndax boobaak léegi maa ngi sàkku ci mbokk yi pour nu ubbi section usratul amin fii, boole ko ci section yi ñuy ubbi, te yaakaar naa ni dana mën a am ca bés ba bu ñu ñëwee li nu war ci programme bi ñu def ko ni ko Serigne Habib daan defe. bu nu paree nag lu ca des rek ñu xam ni wërsëgu usratul amin la. ma ne ko loolu d'accord naa ci 100%. ma ne ko ndax dama ci d'accord ngir ñaari mbir. njëkk bi mooy sa pas-pas ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin. ma ne ko bi ci des it mooy jamono xat na, mënuñu jàpp bis nara dellusiwaat di jàppaat beneen bis. su yàggee bés yi day mujj bari, te bu baree day mujj soof. ma ne ko kon nag nañ ko def benn rek, ndax samp section usratul amin weesuwul lu dul yëgal nit ñi rek ni usratul amin taxaw na fii ci Thiès.
ma ne ko loolu bu ko nit ñi yégee rek doy na. li ci des nag mooy nu ñëw toog déglu Serigne Habib mu waxtaan wu am solo bi mu waxtaan, su paree rek nu ñaan yeewi mbokk yi, ndax ku ne xam na ni bés bu xat-xat la, waaye itam tabaarakallaahu mi ngi bëgg a guddi. may wax rek li may wax nag ci sëñ Salif Ndiaye mii laa koy wax, waaye dama wax léegi ni am na ñu dul soppeeku. ma xaaji Salif mii maa laa yan sarif la, ñi jàng naxwu ci arab xam nañu lan mooy maa laa yan sarif, yaakaar naa mooy moo intransitif ngeen koy wax, xaw ma invariable, te mooy baat boo xam ni baat bu ñëw fi'al bu ñëw wala jumla bu ñëw mu dugg ci te du soppi maskaam. waaw, c'est la constance. te constance nag yàlla daf ko tagge ay nit ci alquran, wax ni minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. waaw, fa minhum man qada nahbahu, mel ni sëñ Abdul Aziz, mel ni Baye Mbër Kebe, ñu mel ni waaye nag wa minhum man yantazir. waaw, am na ñu fi des téye valeur boobu ñuy wax constance. mbokk yi, dëggu ak wax dëgg du benn. gis nga nit mën naa wax dëgg te du dëggu. waaw, tax yàlla wax ci alquran ni am na ñuy wax ni Muhammad li mu ne dëgg la, waaye dëgguwuñu. wallaahu yashhadu innal munaafiqiina nee nañu Muhammad yàlla la yónni, wax nañ ko ci seen làmmiñ waaye dëgguwuñu. waaw, moo tax yàlla bi muy wax ci alquran ni ragal leen ma te ngeen bokk ci ñiy dëggu, wa kunu maa saadiqin la wax. lu tax newul wa kunu saadiqin? parce que xam na ni constance processus la, yoon wu ñu lay jaarale nga ànd koog ña nga ko war a àndal, ñu di la jàngal njub, di la jàngal dëgg. ki ñu ci am nag doy sëkk nag muy kan? Serigne Babacar Sy. ndax dégg naa ci Serigne Abdul Aziz mu nettali bi muy jàngal ñaari njaboot constance, kenn ki daf koy jàngal dëggu, keneen ki mu koy jàngal wax dëgg. ki muy jàngal dëggu doomu Serigne Cheikh la, di taawam di xalifa, muy Serigne Mansour. ndax dafa ñëw ci moom fekk ko mu ngi toog, mu ni ko maam kaay, mu topp ci ginnaawam, mu dem ba ci benn pantare fekk benn booli bu ñu def beñe bu neex, mu ni ko maam dama bëgg nga sàccal ma ci lii. waaw, mu ni ko Mansour yaa ngi may def loolu lu ma mësul la def de. mu ni ko lii daal laa bëgg nga sàccal ma ci, ndax maam bu ma ko jëlee mu caw ma. muy soxna asukan radiyallahu anha, ku mënoon a yar njaboot la. waaye gis nga sëñ Babacar Sy mënoon naa ñëw rek jël ci beñe bi jox ko, ndax moo ko moom lañ koy defaral. waaye lu mu koy jàngal mooy constance. mu ko xaaral ma ñëw, am naa pexe. ànd ak moom ba ci soxna asukan ni ko man ak Mansour de ñu ngi lay ñaan ci lii. gis nga bu ko bàyyi woon jël beñe bi jox ko, dootul deñ ci ñàkk constance ba muy wuy ji boroom, te mooy ñàkk dëggu. waaw, bi ñuy ñëw léegi ci yoon wi damay ree, ndax sëñ Habib dañoo fekke benn mën naa wax ni spectacle. dañoo ñëw bay dugg ci Thiès, toll ci passage à niveau bi ci raay bi, am ay xale yuy ñëw, ñi ngi yor seeni tama, ñii di tëgg, ñii di tëb, ñii di tëgg, ñii di tëb. oto bi ñuy jiitu xam naa ka ne ca kanam dafa yor téléphone am di jokkaloo. xale bi ñëw mi ngi topp ci ginnaaw oto bi, waaye mi ngi xool ki yor téléphone bi. moment bi muy xaw a ñàkk kii rek attention rek, xale bi ni cëfet téléphone bi
xale boo xam ne xam naa ne amul fukki at ak ñett téléphone u xaaji Souleymane mi maa ngi naan sax boo metul téléphone u Baye Allé jël bu new téléphone u Baye Allé moom danañ jëndaat beneen téléphone remboursé ko waaye mu këf téléphone di bëgg a daw faf ñi ñu àndal ñu ñuy escorté am na ci koo xam ne mi ngi woon ci bras oto bi kooku moo wàcc kar ko nangu téléphone bi tàmbali nag di xàcc di dóor ma ne ko ëpp naa def boo ko defee rey ko te su boobaa yow la ñuy tudd mu ko bàyyi ko mu dem rek waaye xoolal mbokk yi loolu xale bu demagul fenn xelam li ci gën a yaatu mooy fexe fu nit di ñàkke sago ngir mu mën a gaawantu këf la mu yor bu ko yóbboo du ko jariñ dara waaw te bu ko xasee tàmm nag jeex na daal li ma wóor mooy c'est pas la première fois mu def ko ndax ni mu gaawee ak ni mu ko réglé ci ñaata seconde près xale boobu tey tabaarakallaahu bu dee ay wayjur am na ko it booy booba wayjuram yi ñu wutal ko programme spécial ci war ko mën a jubbanti ndax sinon tabaarakallaahu noonu lay continuer ba ilaa yawmil qiyaamati man leen beneen leçon bi ci wax dëgg sëriñ Babacar Si jàngal ko njaboot bu ñëwoon ci moom ni ko man daal sa daayira sàngam ci dëkk sàngam dañu maa joxoon seen hadiya ni woon naa la ko indil faf jamono dab ma ci nag te ma yëg ni waa daayira bi dimanche la ñuy ziyaar si ma bëggoon bu nu ñëwee rek xam nga li ma dal xam nga fi ma toll waaye dama bëggoon bu ñu ñëwee rek bu ñu nee ndax jot nga ci yóbbante bi nga sagale ma rek suturaale ma ni waaw dañ Babacar Si ni ko loolu nu mu tudd mu ni ci yàlla ba mu yàgg mu tàmbalee jooy mu ni ko dangaa bëgg ma wax lu dul dëgg te man Babacar ba ma xàmmee sama ndeyjoor ci sama càmmoñ musumaa wax lu dul dëgg njaboot bi jaaxle mu commencé di jooy ba mu yàgg sëñ Babacar ni ko xam nga nu ñuy def mu ko am ni ko bàyyil bu nu ñëwee bu nu tuddee yëf yi danaa ni tabarkal la waaw ngir bañ a tudd rek waaw lu wuuteeg dëgg mu ne ko buñ ma nee ndax jot nga ci yóbbante bi daal danaa ni tabarkal la ko tabarkal la nag lu nee ngi ci jot naa ceeg jotuma ci bu ne mën na koo tekki ngir suturaal ko waaye keroog kooku moo wax ni keroog laa bàyyi waaw keroog laa bàyyi kon dëggu ak dëgg wax dëgg ñaar yu war a ànd la bu demee ba benn war a dàqu nay wax dëgg te dëggu des ndax nag ñaareel lislaam sax maye na nga rafetal mbir ci wax lu dul dëgg ngir ñetti mbir jokkale ay mbokk mbaa dabu lu lislaam ñàkkoon mbaa jubale ñaar yu bokk ñaar yu wanante ginnaaw niki góor jëkkër ak jabar mbaa baay ak doom waaye daal bu la ci dara dugal ci lu dara xewul man nag li ma jaaxal mooy léegi nit ñi ni ñuy def wax lu dul dëgg ak ñàkk a dëgg waaw koo wax loolu lay jàmbat ci réew mii li koy waral nag mooy gis ngeen léegi ku wax lu dul dëgg it nit ñi danañ la vaar waaw vaar moom ba mu ñëwee ba léegi yaakaar naa ni bari na yu mu génn ci jikko yi waaw léeg-léeg nga wax loo xam ni
da ngay fàtte ni waxoon nga contraire bi yaa 5 ans da ngay jékki-jékki rek ñu tegal la bande bi yow de yaa waxoon nangam, yow de yaa waxoon nangam, yow de yaa waxoon nangam. looy gën di wax xadara ba donte sax yeggagu ca waaye yàlla boole ko ci ñi dëggu. contraire bi it waaw booy jéemantu di wax lu dul dëgg mbaa ngay ànd ak ñu dëgguwul noonu la la yàlla di boole ci kuréelu ñi dëgguwul. may wax nag ni xaaji Salif mii borom pas-pas la, nit ku dëggu la it, dëggu ci cofeelam ci sëriñ Abdul Aziz Al Amin, dëggu ci cofeelam ci sëriñ Babacar Sy, waaye dëggu ci cofeelam ci njabootu sëriñ Babacar Sy. ñun xam nañ ci dara moo tax tabaarakallaahu duñu ko jay waaw ndax nag tollatuñu fu ñuy jayee nit waaw ndax jay nit boo xëyee wax ko lu baax boo génnee xarab ko boo demee ci fu ñu mu koy tuddee lu baax nga tudd lu ñaaw ci moom, walla bu ñu koy tuddal lu rafet nga dummóoyu, jamono boobu xewwi na. waaye tabaarakallaahu li ñu mën a seede ci xaaji Salif daal mooy borom pas-pas la te it lii muy doxal noonu la xamuloo. ndax sëriñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu laa dégg mu ni dafa am ku ko laaj ci njaboot yi ni ko waaw mouvement yi bari ci kër gi lu ciy sa xalaat. sëriñ Abdou ni ko mouvement yi de bu baree te objectif bi di benn rek yàqul dara, ndax objectif bi nag mooy Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu luy dundal xadaraam ka mu dénk xadara boobu muy sëriñ Babacar Sy. naa wax ni bu ñu demee ëllëg yowmal xiyaam Seydil Hadji Malick du wax ak kenn ci ñun, sëñ Babacar Sy lay laaj la ma tegoon ci sa loxo foo ci toll. sëñ Babacar nag mooy dox di xool di contrôler ku ne la mu la dénk ndax na nga ko war a doxale nga ko noonu. waaw moo tax dañul moom sëriñ Babacar Sy di contrôler tariqa bii na mu ko doon contrôler bi muy dund, dañul di ko contrôler ba ilaa yawmil qiyaamati. waaw barki démb rek laa koy nettali fee ca géréew ma ni leen dama am benn njaboot dañoo nekk ci zawiya sëriñ Babacar Sy muy bëgg di xaacu di wax, man xawma ko sax waaye bi may génn mi ngi topp sama ginnaaw am yu muy wax, waaye dama wëlbati ko rek ni ko diw mu ne ni ko sëriñ bi mu ne ma ne ko lii du waxu fii, soo amee looy wax génnal ci biti. man loolu rek laa ko wax wan ko ginnaaw dem, waaye bi ma ko wanee ginnaaw xam naa ñàkkul continuer na, waaye ma toog ñetti fan xale bi nekk sama kër ñëw ni ma am na benn waaye bu fii ñëw waaye dafa mel ni àndul ak sagoom te bu ñëwee daf ni yow la bëgg a gis. wax naa ko ni ko nag sëriñ bi comme amagoo ci moom rendez-vous da ngay nekk ba am rendez-vous, bàyyil ma wax ko bu wala waxee nga ñëw mu ne ma nee na dina fi ñëw ci ngoon gi. ma ne ko waaw waaye bu ñëwee na nga ànd ak moom, bu duggsee bul ma bàyyi rek maag moom kese. ma ne ko daal léegi jamono dafa doy waar. ma ne ko wéet ak nit te xamoo te nee nga ma yaram wi niruwul lu neex. ma ne ko yow bu ñëwee toog yow itam ñëwal nga toog. mu yegg si ñëw toog waaye gis naa ni daal ku agité la ku yëngu la. ma déglu ko mu ne ma man daal lenn rek a may ni mu ne ma xàmmewoo ma ne ko déedéet. mu ne ma bërki démb man maa la doon dabu ci rawdu sëriñ Babacar Sy. ma ne ko waaw lu xew. mu ni ma dafa am baat boo ma sànni waaye ma dem nag gis firnde bi. mu ni ma ndax dama pare ma génn ñibbi sama kër tëdd ba guddi ma gént gis sëriñ Babacar Sy mi ngi toog ay nit di ñëw di ko nuyu di ko ziyaar ñi di tàllal seen loxo mu di leen ñaanal. nee na man maa ngi ci rang bi
nit ñi di ko nuyu ku nuyu dem ba sama tuur jot nee na ma ñëw di ko nuyu mu bank loxoom ni ma yow duma la nuyu ndax dangaa wane ñàkk teggin ci sama raw mu ni ma loolu nag moo metti sama bopp ma ni duma tëdd ci lal te ñëwuma jéggalu la waaye ma ñaan la it nga wax ma nu may def waaw nu may def ma ne ko xanaa nga tuub ko rek te mooy nga dem ci raw doom na nga defee woon nga defe nu wuuteeg noonu wan ko ni ko tuub naa jéggalu naa boo ko defee rek incha allahu mu jéggal la waaw ndax tabaarakallaahu moo taxoon mag ñi xawoon a ragal rawdu sëriñ Babacar Sy yëg naa sëriñ Abdul Aziz it lu mu wax ni nit ñi xamuñu ni foofu dafa garaaw waaw da ngay gis léegi nit ñi dañuy dugg ci biir rawdu bi dañuy dugg ci biir jàkk ji dañuy dugg ci biir jumaa ji mel ni ñu nekk ca marché ba waaw ña ngay wax waxi àdduna ña ngay tàppante ña ngay wootante léeg-léeg it na ma sama mbokku jigéen ñi baal bu ñuy wax ak ñoom du ñu dégg te Serigne Abdoul Aziz dama dégg ay jamono mu wax ni bërëb bu garaaw a ngi nii waaw fekk dañoo ñëw ni ko dañoo bëggoon Cheikh Ahmed Tidiane Wade mii firi alquran comme bu ñu toogee ci ëtt bi xale yi dañuy déranger ñu dem ànd ak moom dugg ci biir zawiya bi muy firee foofu alquran biñ ko waxee daf ni ëpp naa def zawiya bi yar ba mu laaj nit ñi duñu sàmmonteeg moom yéen sax même bu fekkee ni yéen a ngi sàmmonteeg teggin yooyu du ñëpp ñoo koy def kon nag toog leen ci ëtt bi rek xanaa xamuleen ni bërëb bi dafa garaaw waaw kon lu mel noonu tabaarakallaahu dafa jar di bàyyi xel ba léegi mooy contrôler tariqa bi mooy contrôler xadra baayam bii ku ci dugal loo ci warul a dugal daa jàkkaarloog Serigne Babacar Sy mu jëflanteeg yow moo tax léeg-léeg booy wax njaboot ni ko defal ndànk loolooy tax waaw parce que am na foo xam ne bu fa yeggee nag kenn dootu la mën a dabu kenn dootu la mën a dimbali kenn dootu la mën a xeetali ñaaree mujj am mooy nga def loola di ko def ba xëy génn tariqa bi waaw te doo ko yëg mbaa nga xëy weddi loo xam ne waroo ko woon a weddi ci tariqa bi mu génne la ci foofu waaw moo tax damay wax ni koo ci gis muy def lu noonu waaw te yaakaar ni rek dafa am droit bi moo tax mu di ko def yow toogal di ko seetaan balaa yàgg cheikh génne ko ci li mu ne waaw te mooy génne ko ci tariqa bi bu fekkee dafa dëgër bopp ndax bu amee alerte ni tariqa bi mel dafa organiser ba boo defee loo warul a def di nga am alerte waaw alerte ba nag benn nga gis ko walla doo ko gis waaw ñu wan la ni laa yow kat def nga njuumte boo continuer nag ragal dëgër bopp ni ñen nat continuer rek di def bu la seytaane muuree nag tabaarakallaahu nga gën a dëgër bopp waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iblis daf ko seet si ni ko man de sa borooma ma yabal ni naa ñëw fii ma toll bu ma dellu si bu ma ñëwul ci yow nga laaj ma tontu la te lu ma lay tontu naa dëggu ca la ma lay wax waxtu wa may lànkee dëgguwuma ca la ma lay wax yàlla dana ma soppi def ma dóom mu ni ko looloo tax nag ma ni naa ñëw déglu la nga laaj ma tontu la yonent bi bokk na ci la mu ko laaj mooy fooy jaar sama xeet waaw fooy jaar sama xeet mu di ko wax bu nuy julli nu muy def ba dugg ci ñoom bu ñu toogee ci seeni kër nu muy def ba dugg ci ñoom ba ci kii takk soxna iblis nee na yonent bi xam nga lu tax sa xeet passé bari ci mu ni ko gis nga nit bu takkee soxnaam taar ba nekkoon ci moom mu ko daan gis bi mu ko laataa takk taar boobu lu ma mën danaa fexe mu wàññi ko ci bëtam waaw ngay tooñ soxna si rek waaw yow nga takk sa soxna muy
per bu yàlla lu ne nga ko daan woowee tey nga ni ko sama béy bi gannaaw subaa nga ni ko mon chou neen yoon nga ni ko sama àjjana yu neex yëpp danga ko daan wax bi nga laataa takk soxna si waaye nga xëy indi soxna si ci kër gi wax yi wàññeeku léeg-léeg nga def boo defee weer tur ya dootu ko dégg woowee nga ko daan woowee yu neexee waaw yàlla bu soxna si nag nekk ci weeram waaw ngay tàmbali nag di xool koy lor ñi ci boo ci biti léeg-léeg noonu ba nga xëy nag yaa nga ko daan woowee yëpp dootoo ko woowee yow sax bañ nga ko ba léeg-léeg sax doo jaar ci turam kumba si rek ngay wax seytaane nee na maa koy def nee na nag ba bés nag ma poussé la à bout ba nga tudd baatu fase waaw te sëñ Babacar Si nee na boo nekkee ci kër gi nee na bu fa fas nekkee sax nee na bul waxati fas wi waaw ngir daw rek baatu tudd baatu fase seytaane nee na maa la koy waxloo nee na nga wax ko nag ñàkk sa soxna nee na ma jëlaat la ma muuree woon sa bët ba gisatoo taaram ma muri ko nag waaw ngay xool soxna si rek taar ba nekkoon ci moom ba nga koy bëgg commencé di feeñ ci moom waaw su ko defee nag boo naqaree deret ni sama waaja dafa fase soxna si ndekete mi ngi koy nox ba léegi waaw ñu xëy rek soxna si xëy toilette yor pañeem daal di jëm ca marché ba kay jaay lujum di góor muy wax ak moom rek waa ji ñëw taxaw ni kii jaay lujum lu tax ngay wax ak sama soxna commencé toogaat tuuti soxna si bu nekkee ci kër gi waa ji day am xale bu mu yónni ni ko demal xoolal ma ndaw si ndax mi ngi ci lu neex wala déet waaye xale bi ñëwee ni ko man de fekk naa ko muy wax ak xale yu góor yi ca kër ga mu commencé ko defee ñëw ci man daal ni ma gis nga ko mi ngi nii yoon dafa bëgg a wut yoon nangam na ma ne ko waa sëñ bi yow xanaa bàyyi woo soxna si waaw mu ne ma bis ma ne ko waa te ngaa dem jëli soxna si waaye yow sax loo ko wax mu toog ba mu yàgg mu ni ma dama ko ni mu dem seen kër rek famille waaw loolu de ko sa soxna daanaka fase woo ko te nga dem jëli ko rek moo ko amee jël de ma ne ko yow nag yaa fase sa soxna piir waaw bay boo dem seeti beneen pexe moo def ba delloo si ko sa kër waaye yow yaa ko def moo tax Iblis nee na yonent bi soo waxee sa soxna fase naa la foofu laay jaar ak yow nga jéem a wut ay alibi ba indiwaat soxna si ci kër gi te daganu la lu ngeen jëflante rek muy lu xaraam lu ca juddoo di lu xaraam loola maa ko def pour bëgg ëllëg mbooloo mi may topp yàlla wommat leen jëme safara ñu bari lool te ci sa xeet mi laa ko yaakaare kon mu mel ni tabaarakallaahu loolu taxoon mag ñi daan wattuloo ñi am soxna ñu bañ a gaawtu rek ci fase loolu dégg nañ ba tàyyi Serigne Abdou Aziz Al Amin radiyallahu anhu wax ko di ko wattuloo nit ñi bokk na ci li Iblis wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di bu nit ñi àndee bëgguma seen ànd moo tax ñaar ñu teqalikoo rek seytaane am na ci yoon waaw dafa wax Seyduna Muusa ni ko keroog bi ma sa boroom dàqee wutaguma ko dox médiation bi ma bëggoon yow Moussa comme dégg naa yaay wax ak yàlla doxal médiation sama diggante ak sa borom Seydina Moussa dem wax ak suñu borom ni ko Iblis de nee na dafa bëgg a jubóog yow ndax bi mu xuloog yow ba léegi kenn doxu ci tànk yi jàmm suñu borom ni ko waxal Iblis ni ko defuma dara dama ko ni na sujjóotal aadama rek mu lànk bis bu ko sujjóotalee rek ñu jubóo Moussa ngi yàkkamti ndax xam nañ loolu bu ko waxoon Iblis ba mu nangu rek yàlla yërëm ko mu daw ni Iblis waaw gis naa sa borom Iblis ni ko lu mu la wax mu ni ko nee na daal
la mu la waxoon rek su jootalal aadama bis boo su jootalee aadama rek ngeen jubóo mu ko sa borom bëggul nu jubóo mu ko ndax aadama ba muy dund laa bañu lànkal ko su joot du ma bàyyi ba mu dee ba ay yaxam fënax may dem ci bàmmeelam di ko su joote waaye yow sax yàlla na la yàlla fay ndax yow dox nga ci ay tànk moo tax nag lii ma lay digal maa ngi la koy digal nga wax ko sa njaboot wax leen ni leen bu ñuy faral di mer waaw mu ni ko gis nga bu ñu meree may dugg ci seen biir seen diggante put ak seen gémmiñ ma di ci wàll ngelaw lu tàng waaw ngir bëgg rek ñu waxante lu ñaaw moo tax tabaarakallaahu nañuy wattandiku mer sëñ Habib wax na lu am solo léegi wax ne kuy reetaan doo gaaw a ne da ngay gudd fan waaw léeg-léeg nga gis nit mu ñàng lool di mer rek te doo xam lu tax mu mer day mel ni àddunaa ko soof te doo xam lan la mu ni ko su ñaari nit jotee li la lislaam digal mooy bu la fekkoon taxaw toogal waaw ba wan nit ki ni ko man parewuma pour jàmmaarloo ak yow waaw waaye léegi li xew kenn xamul lan nit ñi dañuy fayoontoo ñaari mbokk yu daan ànd bu ne xëy ni sa moroom dooma gën a xaje sëñ Abdou Aziz nee na koo ni dooma gën a xaje day tax xaj yi bari rek waaw lu la sa mbokk def ci lu bon yow soo ko mënee def lu rafet def ko waaye doo ca yem sax ndax tariqa bi daf la digal ni la ki la def lu bon soo ko mënee ji teraanga ji ko waaw dana wàññi meram te dana taxit mu teg la fu kawe waaw loolu la mag ñi daan jëflante ci seeni diggante waaye léegi kenn mënatu la muñal kenn sa mbokku taalibe sax ngay gën a ñàkk muñal ki dul sa mbokku taalibe bu jógee di dox ngir yéwénal yow ngay dox pour yàq bu jógee di dox pour yaatal yow ngay dox pour xatal te gis nga dafa am loo xam ni yaatu na ba noppi waaw gis nga lii ñu ne yaatu na ba noppi gis nga ku xat rek mooy xatal waaye lu yaatu kenn du ko xatal lu ñëpp xaj ubbil ñëpp xaj ubbil ñëpp dugg Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu dafa waxoon ni ëllëg dama bëgg ku topp sama ginnaaw lu sa mbubb tilim tilim boo demee kenn du la wàññi waaw parce que xam na ni ginnaaw yonent bi yaatu na te ku ne xaj na ci waaw kon ku yor lu mel noonu yorul salaatul faatih yow yor jawharatul kamal yow yor tariqa bi gën ci tariqa yi muy tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi looy xatalati doye diw bokku fi wala diw bokku ci